يويب رسول الله سيدنا محمد الأمين حبا تاسرن المال والولد وليس يبلغ مخيارا محبتي حب الحواني علاء علول والجدد سينا سقساد وبيننا أشياء إلى الناس من ليلى وضرتها ولا تخاربه جملة ولا داد وكيف لا هو خير خلق خاتبة اتاه رب الورى ما لم ينل آد من الماء رف من نور تجلي ومن حرب علي لسي يصفى بكمد. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi su ngeen gisee jotaay bi xam ni jot nañu ndigal ci xalif général Xaadir ak surafaaw yi di sëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xalif généraux yi nekk ci réew mi yépp imam Abdallah Cissé xalif imam Madior Cissé ca Ndar Ceerno Cheikh Omar Taal bu Ceerno Cheikh Bachir Taal famille Maam Mbay Jóob Wakaam alxaaji Mohamed Nabi Guèye xalifa góor gi seeni Guèye alxaaji imam Babou Diagne imam fii ci Wakaam imam Malick Ndoy alxaaji Youssou Diop alxaaji Jarka Diagne ak notable yi nekk Wakaam yépp ak jaraaf yi waay bu ngeen gisee toogaay bii nag Cherif Tourate Aidara association Cheikh Abdoul Khadir Jeylani di responsable moo am mbégte nag di leen woo ci gàmm gi nga xam ni moom la baaxoo def fii Wakaam ren nag ñu jàpp ko le 21 janvier muy gàmm goo xam ne nag jagleel ko maamam rasulillahi waaye jagleel ko kan nag Cheikh Abdoul Khadir Jeylani Cherif Tourate ne ak association Cheikh Abdoul Khadir Jeylani ñoo am mbégte nag di leen woo ci bis boobu nga xam ni ñu ngi koy amal fii ci Wakaam ci terrain naar yi bis boobu nag képp kuy wax ashadu an la ilaha illa allah ñu ngi la ci woo ñaan nanu nag ku ci ñëw Cheikh Abdoul Khadir Jeylani sedd la waaye ku mu sedd nag boo dëppee sedd say mbokk. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sangu sangi ñi ngi gërëm di sant képp ki nga xam ne ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulillah di leen woo ci guddi suñu guddi gi nga xamante ne nii muy guddi Seydina Muhammad kan moo ko woote Cherif Tourate Aidara di ñaan yàlla guddal fanam te may ko wér ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci woo nag waa kër Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadel di ci woo waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu di ci woo waa kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talib bu ci ndigalu xalifa ba Chérif Cheikh Naam Aidara xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu ñu ngi ci woo képp kuy jullit képp ki nga xamante ne nag taaliba Cheikh na Cheikh Saad bu nga di taaliba Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadel ñu ngi lay xaar ci suñu bis bii di samedi 21 janvier 2023 fii ci Wakaam terrain Montenar ñu ngi ci woo jullit yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahil azim. mbokk jullit yi ñu leen nuyu yéen ñëpp jox ku nekk wàccuwaayam leen xamal ne leen ne que Cherif Tourate Aidara mi nga xam ne moo yor association Cheikh Abdoul Khadir Jeylani di bokk ci Xadriya di ahlul bayti ni mu ko yàgg a defee mooy def woote tey ci 15e édition wu gàmmoom bi muy def le 21 janvier ci terrain Montenar di ci woo mboolem jullit di ci woo mboolem xadara bi di ci woo mboolem tarixa bi nee na fàttewul kenn képp koo xam ne daal ki nga gëm mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi lay woo ci bés bi bésu jullit la bésu diine la
te ahlul bayti muy sëtu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko woote di ñaan ñëpp ñaan yàlla ñëpp teewee ko ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin kon muy 15e édition bi nga xam ne ñu ngi def terrain Montanari di ci woo ñëpp di leen gërëm di leen sant. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ci barke Cheikh Saad Bou samay bokki Wakaam samay bokkul lébu yéen lay woo si bés bi suñu bés bii parce que bés bii nag Chérif Tourate mi nga xamante ne moom moo toog fii ci Wakaam lii muy def yàgg na ko fee def waaye ñun la ko jagleel waa Wakaam moom mi nga xamante day ñëw fii ne fii lay ñaanalee maamam Seydina Mouhamed fii lay ñaanalee Cheikh Saad Bou fii lay ñaanalee Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mi nga xamante ne mooy suñu wasila moom day moo fi suñu Cheikh Saad Bou sëñ Touba bàyyi na fi sëñ Touba fii si Wakaam Seydi Hadji Malick bàyyi na fi Seydi Hadji Malick fii ci Wakaam Seydina Limaamu noonu keneen ak keneen noonu waaye moom mii moo fi suñuy Cheikh Saad Bou bés bii nag yàgg na ko def te mosu koo toxal ñun la ko yéenee ñëw nag dugg si suñu biir jël suñu xeet ñun waa Wakaam ñim si woo nag kilifay Wakaam gépp la te moom nag dafa safa Wakaam parce que damay seet si internet bi lu waa Wakaam di def moom mu nga ci biir loxo ma nga ci biir xaalis sama nga sa biir oto ma nga ca lépp lay joxe kon nag suñu mbokk lébu yi waa Wakaam du surtout nag waa Njaajeen ñi nga xamante ne dañ leen parrainé ñu bokk si bés bi suñu kilifa Papa Njarke Jaañ di xaritam bokk ci ñu ngi leen a woo si bés bi te bés bi nga xamante ne moom moomu ko ñun ñoo ko moom ñun waa Wakaam ñun ñoo ko moom ñun ñii waa Wakaam ñun ñoo ko moom kon nag yal nañu yàlla yóbbu si bés bi ak jàmm ñu fekke ko ak jàmm dara ban ñoo daggati parce que lii fii jaar si ay dagg-dagg bés bi di bañ a am bari na fi waaye bii yal nañu ko yàlla may ba ñëpp fekk ko ak jàmm si barke Cheikh Saad Bou bu xeer. auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum mbokki Wakaam sama mbokki jigéen ñi maa ngi leen di woo ci bisu Cheikh Tourate bii bëgg naa nag ñëpp waa ASC Lingom gi ñëpp génn niñ ko daan defee togg yi bu benn jigéen des ndax lii Tourate def ci Wakaam ñun la ko defal ñoo waroon a woote di woote guddi Rasulullah moo yombalal ñu ko di ko woote kon nag maa ngi woo sama mbokki jigéen ñëpp koñ yëpp ci Wakaam fépp fu lébu gi ne nañu ñëw wuy suñu fii ci terrain Montanari li ku fi def ku fi ñëw nag sa bopp nga fi ñëwal ndax mbiru yàlla day tànki kanam la am mais amul tànki ginnaaw ñoo ngi ñaan nag ñëpp teewe si ko fi nañu ko daan defee bàyyi wuñu kenn sus nag ASC Lingom gi sama mbokki jigéen yi maa ngi woo waa Thiès maa ngi woo waa Ndar na ñëpp teew si ci bis bi asalaamualeykum wa rahmatullah aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni uhiisuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim rabbi aouzu bika min hamasaati shayatin aouzu bika rabbi an yahdurun barkeb borom Tuubaa asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi fii ci kër Chérif Tourate Aidara ànd ak moom bisam bi nga xam ne bi mu ko tàmbaleeg ren mu ngi doon fukki at ak juróom te at mu ne ñu ànd ko ak moom kon niñ ko daan defee rek lañ ko fas yéenee defee woo mbokki taalibe yi murit yëpp ak Baay Faal yi te di jiital suñu jëwriñ Serigne Doki Maar mi nga xam ne moo jiite fédération Majmahun Nurayni bi lëkkale daayira yi Wakaam yëpp di oo mboolem jëwriñi daayira yëpp di oo jëwriñi soxna yi ñu ngi leen di oo soxna Ndeyloo ak soxna yëpp ñu ngi leen di oo samedi 21 incha allah 21 janvier fii lay amee ci terrain Montanari ñu ngi oo bokki taalibe yëpp xam ne Chérif kat ku jubóog sëriñ bi la koo xamante ni day diisoo ak sëriñ bi kon nag bésam bii ñoo ko daan ànd at mu ne dellu si na incha allah nañ ko def ñu raw nañ ko daan defee barkeb sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf. maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu wër a wër di nuyu képp kuy notable te nekk ci dëkk bi leen di jox seen wàccuwaay bu baax waaw juste que di jàllale benn information rek bi nga xamante ne ñun ñëpp ko bokk te mu jógee ci nga xamante ne mooy Chérif Tourate Aidara ndax Chérif dafa nekk koo xamante ne ku bokk si ñun la fii ci Wakaam ñu ngi woo képp koo xamante ne góor nga muy mag muy ndaw si suñu journée bi nga xamante ne le 21 la janvier incha allah si terrain Montanari di woo coordination des jeunes Tidianes de Wakaam
ndax ku nekk coordination bi xam ko si tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif buñ ko si woowee rek woo nañ daayira Wakaam yi nga xamante ne daayira yëpp ñi nga xam ne ñoo nekk si Wakaam ñu ngi leen di woo ci bés bi ndax chaque année coordination bi da ko doon teewee bu ñu leen woowee rek woo nañ képp kuy daayira fii asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi dégg ngeen woote bi woote baa ngoog muy gàmmug rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sous le haut patronage de son excellence monsieur Macky Sall président de la République du Sénégal ak gouvernement bi yëpp premier ministre Amadou Ba le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak ñi nga xam ni ñu ngi ci biir gouvernement bi ñëpp ñu ngi leen di woo waaye son excellence monsieur Mohamed Ould El Ghazouani di président bu Mauritanie ak ambassadeur bi nga xam ni nag moo leen fi nekkal fii ci Dakar monsieur le maire bu Wakaam Abdoul Aziz Guèye madame la maire Adja Fat Niang madame Adja Ndeye Koumba Cissé responsable politique APR ak responsable politique yi nekk Wakaam yëpp ñan ñooy parrain yi Serigne Alioune Dia Mbalaxe monsieur Djibi Diallo sous-préfet Dakar Plateau waaye nag njabootu nag Pape Mafal Fall di kenn ci Chérif Tourate ak kan maam Cheikh Ndiouge Diagne ak njaañeen gi nekk mbul gépp waaye ñan ñooy marraines yi première dame du Sénégal Adja Marème Faye Sall muy présidente fondation Servir le Sénégal ak kan soxna Aïssatou Diagne talibé Cheikh doon jàmbaar lool ak kan Adja Ramatoulaye Seck madame Adja Rugiba ak ay wëllëreem ak ay xaritam ak kan Adja Fatal bëgg lool rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak kan ñoo ngi ci woo monsieur Youssou Ndour xam ngeen ni moom mooy parrain association daayira Cheikh Abdoul Khadir Jilani waaye woo ci kan Serigne Mbaye Thiam ministre nekk PS ak kan Aminata Mbengue Ndiaye waa PS yëpp ñu ngi leen di woo waaye ñu woo kan Samba Bathily Diallo moom it ñu ngi koy woo Adja Thiaba Diagne notable fii ci Wakaam doon taalibe Cheikh ak ASC Lingom gi bu Touba Wakaam ñu ngi ci woo présidente Aminata Mbengue Ndiaye bu Haut Conseil HCCT ñu ngi lee woon nag ci bisub rasulillahi Chérif Tourate bu Cheikh Abdoul Khadir Jeylani bu Cheikh na Cheikh Sadbu waaye Chérif Tourate nag bu Sénégal bu yoonu murit xewlee nga gis Chérif Tourate nga dem kër Cheikh Sidi Hadji Malick gis Chérif Tourate nga dem kër Seydina Limamou gis Chérif Tourate l'islam daal mooy Chérif Tourate Chérif Tourate nag mooy l'islam Chérif nag ak daayira Cheikh Abdoul Khadir Jeylani woonu nu ñëpp fii ci Wakaam ci terrain naar yi bu ñu xëyee nag daanu jàng alquran waaye bu ñu demee nag ba 20h ñu daal di reer gàtt du gañ ñi waaye 20h30 nag mooy mise en place 23h30 mooy mise en place ñu ñëpp ñu daje nag ci tant bi séntu nag surafaaw yi waa ahlul bayti rasul waaye séntu gouvernement bi ak ñi ñu ko parrainé ñu ñu ko marraine Chérif Tourate nag ne ñaan na ku ñëw ci bis boobu rasulillah yi si Abdoul Khadir Jeylani maamam fat la ku mu fat nag dootoo fanaan biti le 21 janvier fii ci Wakaam 7e édition wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki àddina mbokki réew mi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak boo leen déggee lii ngeen xam ne woote jibati na kii ñëpp di woote ngir maamam moo woote Cheikh Tourate Haydara fan la woote ci Wakaam le 21 janvier mu wooteel maamam di ci woo ñëpp nag fépp fu julli nekk rek képp koy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bés bii ñëpp daje fi màggal maamam ñuy ñaanal réew mi nag yàlla def ci jàmm
di dalee ko ci njiitu réew mi ba ki nga xam ne moom moo gën a suufe ci réew mi ñu ngi ñaanal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum sëñ Cheikh sëñ Cheikh nag mooy imaamu Gorée kooku moom defe naa Gorée symbole la ci Sénégal nekk fa imaam vraiment lu am solo la moom nag di nekk àndandoo ak Serigne Chérif Tourate Aïdara mi nga xam ne mii moom xaritam la moom laa xam Chérif teg ci sëñ Cheikh mu présenté nga depuis boobu ba léegi nag ñu ngi bisu Chérif bi ñu ngi koy dox waaw te vraiment ca kaw ci kanam jigéen ñaa ngi nii macha allah sunu woykat bi nga xam ne bii moom mooy sunu woykat waaw maam Binta jërëjëf donc bis bi nag dafa nekk bis boo xam ne bii bis bu important la ci ñun man nag Youssou Ndour moo ma yebal waaw depuis que Chérif commencé lii maa fi teew te damay ñaan yëfi jëm kanam rek di kawe rek ñu ngi ciy woo ñëpp nag parce que Chérif Tourate Aïdara dafa nekk loo xam ne lii moom Wakaam ni ko sëñ bi waxee Touba Tivaouane Ndiassane ku ko woo mu dem wuyul la ba Banjul fu nekk daf fay dem donc bu aayee bisam defe naa dañ ko war delloo bisam njukkal waaw li mu leble daal buñ ko delloo bisam bi benn bis du ko dàq Serigne Tourate Aïdara Youssou ngi lay gërëm di la sant di la gërëm gis na sa taxawaay ci wetam Sénégal yëpp xam nañ ko waaw man Cheikh Tidiane Ndour nag maa ngi ciy kontaan maa koy dox di ko dox ak mbégte te mosuma ci sonn damay gën sawar rek te Chérif defe naa noonu lañ koy doxalee. Cheikhu Jeyli waxaftu bi baabilaay waxdi muwahidan wanoo diitu yaa Jeylaani adxul li adrati Cheikh Jeyli neena wanoo diitu yaa Jeylaani adxul wala taxaaf wutiitul awaamin xab li axlul inaayati maamu Cheikh na Cheikh Tourate ziraaxiya min fawqe samaawaati kulliha wa min taxti badnil ooti hamdan Tourate Jeyli neena wa axlam nabaatal ar dikam huwa naabitu wa axlaamu ramlal ar dikam huwa ramlati Cheikhu Jeyli walawla rasulullah yibil axdi shaabixan la axlaqtu bunyaanal jahimi bi xizmati امين امين واياك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما صلاة تنجنا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحوائج في الدين والدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. يغفر الله لنا ولكم أجمعين. jërëjëf.